kon allahu yàlla laa ilaha amul benn buur bu yeyoo jaamu ko di jur njëriñ ñàkk jaamu ko di jur lor illaa huwa kudun moom ba mu tuddee allah da cee teg laa ilaha illaa huwa mooy bàkku allah yàlla bàkk yi muy bàkk boppam ci kalimatul ixlaas baat bii la ci gën a bari lu mu ko jëfandikoo foo dégg ñu tudd dara teg ci ixlaas rek yàllaay kese la alquran am na ci saar wu ñu tuddee suratul wax na ci dara lu dul yàlla kott dong qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad ñu ne bu yàlla doon am carte d'identité ñu ne identification mu ngo ba suratul ixlaas amee alquran ay saar la ak ay aayaat ak ay kalimaat aayatul ixlaas am na aaya boo xam ne fi mu commencé ba fi muy jeexee doo ci fekk lu dul tur yàlla wa ilahukumu ilahun waxidun laa ilaha illa huwa rahmanu rahim raxut ci dara ayatul ixlaas a ngoog des na it kalimatul ixlaas baat boo xam ne yàllaay kese kooku mooy laa ilaha illa allah comme nag suratul ixlaas dafa xaw a gudd doonte bokk na ci saar yi gën a gàtt ayatul ixlaas xaw a gudd kalimatul ixlaas ci la yàlla def mucc waay bi yonent ne ku ko wax benn yoon rek texe nga ku mujj ci sa làmmiñ dem nga aljana laa ilaha illa allah mooy màndargaam gëm yàlla lan mooy sécurité boo demoon ba toll ci sikkuraat xamidu xam ne sa benn cër mënatul yëngatu man nga wax laa ilaha illa allah puisque nga wax laa ilaha illa allah du jar ñaari tuñi laalante wax leen ko laa ilaha illa allah ñaari tuñi duñ laalante mukk kon boo sonnoon sonn ñàkk énergie faible ba say ñaari tuñ mënta laalante it am nga meilleure chance pour wax kalimatul ixlaas bi nga xam ne moo lay muccal mooy laa ilaha illa allah moo tax yàlla bañ jumla bi am tomb amul tomb pour wane ne yàllaay kese rek laa ilaha illa allah fukki xaraf ak ñaar tomb amul ci muhammadun rasulullah fukki xaraf ak ñaar tomb amul ci boo buggee xam laa ilaha illa allah nag lu mu doon dëgg da ngay jaar ci muhammadun rasulullah mu xamal la ko kon li ma soxla woon mooy kalimatul ixlaas mooy laa ilaha illa allah yàlla andi na ko ci alquranul karim lu bari waaye bi siiri muxtalifa ci siira yu wutee mooy version yu wutee version yëpp boo leen tee ñeenti version la ñuy doon léegi-léegi am ñu tudd beneen pour mu juróomeel leen waaye boobu dañ koy dàq dinaa wax lu tax ñu koy dàq ci ñeenti version yooyu muy ñëw nag boo ko xoolee ci alquranul karim ñëw na fa 36 fois kalimatul ixlaas 36 fois la ñëw ci alquranul karim baqara ba naasi loolu mooy azakaay adadu dawrul fulk ñaata la 360 mooy li mu mbooleem sofu yi nekk ci yaramu doomu aadama boo ko jàppoon di ko tas fu ñaari yax dajee rek nga compte ba ngay dajalee 360 ngay am 360 boobu di adadu dawrul fulk nga xam ne li mu fan yi ci at mi sax ci lay génne ndax boo demee ci shamsiya 5 jours nga cee teg boo demee ci xamariya nga wàññi ci tuuti mooy mu doon 354 maanaam nga wàññi ci 4 mu nekk xamariya nga yokk ci 5 mu jox la shamsiya 360 boobu boo génnee azakam mooy fukkeelu xaajam divisé fois 10 da lay jox 36 loolu mooy li mu kalimatul ixlaas boo demee ci futuxaatul makki ibnu arabi mu ngi taxaw ci kalimatul ixlaas 36 fois yi ñëw ci alquran pourquoi chiffre 36 di ci génnee lu nit mënta nettali ci xam-xam ci biir 36 fois yooyu am na ñu ci yokk benn pour 37 pour bu ngeen gisee ku ne 37 la mooy firawna bi mu demee bay war a faatu di caalit baat bi mu waxoon ak waa banu israil lu mu waxoon laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israila amul benn buur bu yowee jaamu budul bi banu israila gëm am na ñu ci boole boobu waaye boobu bokku ci xam nga lu tax illa alladi amanat bihi banu israil ndax banu israil yëpp gëm nañ yàlla foofu yàlla moo bañ mu texe illallah la bëggoon a wax ñu fël laa may wax mënta wax illa huwa mënta wax illa allah mënta wax illa anta mu ne illa alladi ndere ki nga xam ne amanat bihi banu israil ñu ngi jaamu xëra ah yàggul dara kay ci kanam Seydina Moussa Saamiri defar na aw yëkk ñu di ko jaamu
moo tax boobu dañ ko ciy génne 36 rek la 36 yooyu nag kalima bi pire laa ilaha illa allah la ndax allah mooy azam bi waaye nag dana def tajalli mu feeñ ci huwa mu def tajalli mu feeñ ci anta mu def tajalli mu feeñ ci ana fi muy feeñoo ci huwa moo gën a bari puisque kooku mooy pour awaamul muminin fuñ toll nii ñi xam yàlla ñu ëpp ñu ko xamu leen loolu ndax ruuxu gunee ci xam yàlla la ko yàlla bind kon ku ko umpale fàtte ko kay ak seytaane dox sa digganteeg la nga xamoon ci yàlla moo fi nekk waaye ñi mën a jàngale yàlla bëriwuñ nag xam nga ne mu ngi fi te du mënoo koo làmb daj ko xottu bët du ko gis mënoo ne mu ngi nii te loo fi gis moomu huwa kon ngay wax boobu maqaama mooy bi ñëpp àttan moo tax laa ilaha illa huwa ëpp lu ñëw ci alquran nee naa la lépp 36 la 36 yi laa ilaha illa allah ñaar rek la ci am kese faalam annahu laa ilaha illa allah wastaghfir li dambik benn ak lan innahum kaanu ida qila lahum laa ilaha illa allahu yastakbirun doo fekkaar ci alquran laa ilaha illa allah ci version bi budul ñaari aaya yi nga mooyee ko ci 36 yi ma la waxoon mu des laa ilaha illa anta kooku moom it da nga ko fekk ci alquran benn yoon kan moo ko waxoon yonent yàlla yunus ibnu mattee wa dhannuuni id dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fa naade fi dhulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin benn yoon boobu la nga mooyee ko ci 36 yi ak dëgg yi nga amoon fële mu des laa ilaha illa ana ñëw na ci ñetti barab sama boroom wax na ci alquranul karim yunaddilu almalaikata birruuxi min amrihi ala man yashaau min cibaadihi an andiru annahu laa ilaha illa ana fattaquun kooku mu ngi ci suratu naxli danañ jàngaat innani ana allahu laa ilaha illa ana facbudni wa aqimi alsalata li dikri kooku mu ngi ci suratu taaha wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu laa ilaha illa ana facbuduun ñetti yoon yii ngay fekk laa ilaha illa ana ñëw ko ci alquran kon boo génne laa ilaha illa anta benn yoon génne laa ilaha illa allah ñaari yoon génne laa ilaha illa ana ñetti yoon li ci des yëpp ci kalimatul ixlaas da nga koy fekk mu nekk laa ilaha illa huwa ba ca njëkk suratul baqara wa ilahukumu ilahun waxidun laa ilaha illa huwa arrahmanu arrahim ba ca mujj suratul muzammil rabbul mashriqi wal maghribi laa ilaha illa hu fattaxidhu wakila kon allahu laa ilaha illa huwa lu tax laa ilaha illa huwa gën a bëri nee naa la illa huwa allah lay tagg illa anta moom lay xamle illa ana moom lay xamle laa ilaha illa allah kalimatul ixlaas dafa am ñetti maana dafa am maana bu njëkk bi mooy maana am yi bi ñëpp bokk maanaa ñaareel bi bu xaas bi maanaa ñetteel bi bu xaasul xaas bi aarif yi di ko exemple kam gerte dafay am xott kooku mooy xashru am doom kooku mooy lubb bi doom ba am doom mooy bakkan bi nga xam ne boo ko daggoon ci doomu gerte bi boo ko jiyee fii ba déwéntu sax mooy lubb bi comme yàlla démb la tey la ëllëg la buy xamle boppam ci ñett yi la koy xamle ñu xam ko ci dunya xam ko ci barzaq xam ko ci laaxira woy njëkk xam ko ñi teew xam ko woy mujj xam ko moom la woon démb moom la tey moom la ëllëg mosul dañ di am moo fi nekk bu fi lépp jógee muy continuer di fi nekk kon illaa huwa moom la ñëpp bokk kooku mooy maanaa am bi ñooñu bu ñuy firi laa ilaha illa allah dañ naan laa maabuda bi xaqin illa allah amul ku ñuy jaamu te di ko jaamu ci dëgg ku dul yàlla waxuñ ne amul ku ñuy jaamu ku dul yàlla de waaye ku ñuy jaamu ku dul yàlla it jaamuñ ko ci dëgg kooku mooy tolloog laa ilaha illa huwa kon jullit ñëpp bu ñu waxee laa ilaha illa allah maanaama mooy laa maabuda bi xaqin illa allah laa ilaha illa huwa ngóob ci biir jullit ñi nag seen xaas yi bu xaas yi mooy laa ilaha illa anta ñoom ba ñu juddoo ci xam yàlla lañ xamoon ci yàlla dañoo góorgóorlu di ko topp di ko topp di ko topp ba mu leer leen ñoom ñooy wax ne laa ilaha illa allah maanaam ma mooy laa maqsuuda bi xaqin illa allah wala fii xaqin amul ku ñuy jublu di ko jublu waxuma la jaamu di jublu ko rek ci dëgg ku dul yàlla
comme nag ñoom yàlla dong lañ jublu moo tax laa ilaha illa anta lañ koy wax ki nga jublu ta nga koy wax xaasatul xaas yi nag nga xam ne ñoom moom lubb bi ñoom dootuñ waxati dañuy déglu yàlla di wax ne laa ilaha illa ana foofu la tarxiis di nag di amee dafa am ko naan boo yeggee ci xaasatul xaas la da ngay fëgg sa dënn ne laa ilaha illa ana déedéet boo yeggee ci xaasatul xaas doo waxati ndax yow da ngay jàpp ni existé too comme existé woo nag doo wax da ngay déglu ki existé muy yàlla muy wax buy wax lan lay wax innani ana allahu laa ilaha illa ana xaasatul xaas yi foofu lañ nekk waaw ci biir déglu yàlla muy wax nag moom yëgatul ne nekk na te xam na lu feeñ ci moom li feeñ ci moom mën na di toppandoor li muy dégg ci yàlla di wax laa ilaha illa ana ci la aarif di fëggee dënnam ne maa yàlla bu xeri woon rek boo ko waxee yaa wax li mën a la déedéet boo yeggagut ci tolluwaayu yëg loolu ba mën koo wax waaye buñ ci takalluf bu ko waxantu boo ca yeggul it ka ca yegg di ko wax waaye bu ko weddi yow waxal laa ilaha illa allah rek te noppi am na ci ñu borom daaru yar ko ba mu tollee foofu gars yi di coow Cheikh naa laa jox man ndaw ne ko waaw waaw noonu la de ma ne fi nga toll ku fa tollut xamu ko ku fa toll ni yow ni nga mel lay mel ku ko weesu rek ko mën a xam waxal waaye doo ci sax de doo ci sax de kon ñetti maanaa yoo ku mujj ki nag mooy ki nga xam ne laa ilaha illa ana lay déglu mooy lan laa mawjuda fii xaqin moom dafa dem ba gëm ne dara existé tut ku dul yàlla lu dul yàlla existé woo mawjud amutut dara lu dul yàlla moom effacé na sax boppam te loolu yonent yàlla Muhammad saxal na ko ña xamoon yàlla rek li ma leen di wax ñëpp judd ci xam yàlla xanaa seytaane fàttaleloo rek te boobu yonent yàlla Muhammad ñëwagul am na ci ko soboon ba wax ko ci làmmiñam yonent bi ñëw confirmé ko ñu koy wax labit xadis la di yonent bi ne wax bu shaa'ir moso wax bi ci gën a dëggu mooy waxu labit bi lan la labit waxoon ala kullu shay'in maa xala allaha baatilu mu ne maa ngi waat ne lu dul yàlla rek neen la kon dara existé wul lu dul yàlla ndax lu dul yàlla am na ay jamono nekkagul am na ay jamono nekkatul ka woon démb di tey di ëllëg kooku kenn la muy yàlla kon lu dul yàlla neen la ba mu ko waxee yonent bi dafa ñëw firnde waxam nag wax bu shaa'ir mosa wax rek bii moo ci gën a dëgg kon boo déggee ala kulli shay'in maa xala allaha baatilun da nga dégg laa mawjuda fi xaqin illa allah dara existé wul lu dul yàlla la biit nag tegoon na ci mujj ak bayit ba wa kullu naimin la muxaalata waaye loolu yonent bi boole ukko ci parce que wax boobu dafa am loo ci mën a jam dëgg la fii ci àdduna xéwal goo fi am mu jeex ba mu des xéwal xam yàlla pire bu dee fii sax ci àdduna nit dana xam yàlla ñu rékki ko mu ñàkk d'accord waaye naimatul janna xéwal ak aljana kooku moom laa tazulu kon am na xéwal gu dul jeex moo tax dogitu bayit bi dafa am lu ñu ci mën a jam moo tax yonent bi jëlu ko lu njëkk li rek la jël ala kulli shay'in maa xala allah baatila kon kalimatul ixlaas ñetti maanaa yii la am maanaa ammi mooy laa maabuda bi xaqin illa allah kooku laa ilaha illa huwa moo tolloog moom maanaa ñaareel bi mooy laa maqsuda bi xaqin illa allah dëgg-dëgg ku ñuy jublu ci dëgg ku dul yàlla amut kooku maanaa xaas bi ka ca toll laa ilaha illa anta xaasatul xaas bi nag mooy laa mawjuda fi xaqin illa allah dëgg-dëgg dara existé wut ku dul yàlla kooku ku ca toll jàpp na ne dara existé tut du waxati day déglu yàlla di wax laa ilaha illa ana léegi nag ñett yii ma la wax nag yëpp li ñuy tagg rek mooy laa ilaha illa allah kon allahu laa ilaha illa huwa laa doon firi laa ilaha illa huwa taifatun min al ulama dañoo gëm ne mooy ismul azam xam nga ismul azam moom coolee bari lu ëpp ñeen fukki wax nañ ko ci waaye bu la ci kenn nax al zahir allah Cheikh Tidiane firi na ko de nee na mooma de léegi nag dañ koy déggee ci ay xaraf déggee ko ci ay ismu déggee ko ci ay aaya déggee ko ci ay saar ci jumla ñi jàpp ne ismul azam jumla la laa ilaha illa huwa bii téye nañ ko laa ilaha illa huwa laa ilaha illa huwa bu ngeen ko déchiffrer 111 la leen di jox mooy ilaha alif boobu di xëcc noonu boo ko ci boole 111 la leen di jox mooy li mu kaafi mooy li mu xutbu su fekkee da ngaa dindi ilaha loolu di ko xëcc te du feeñ te ñu nëbb ko nga bàyyi ko nañ ko nëbbee 110 la de chiffre am di jox mooy laa ilaha illa huwa 110 boobu mu lay jox mooy tolloog li mu aliyun turu kan la jànguñ ci mujj ak ayatul kursi wa huwal aliyul azim xisaab leen aliyu boo ko xoolee da lay jox 110 moo lay joxaat tamit li mu mujjibu ñaari yoon mujjibu mooy 55 nga def ko fois 2 mu jox la
mu jox la 110 laa ilaha illa huwa mu ngo dafa bari ci ay ahadis yoo xam ne rot na di wax ci ismul azam buñ xoolee xadis yi fekk ca laa ilaha illa huwa ak it kalimatul ixlaas moom gën a bari gim ci gën a bari lu mu rot ci alquran karim ñu dem alxayul qayyum la ci yàlla tegaat ponk la ngóog alxayu alqayyumu alxayu mooy kiy dund gu sax dàkk kooku melaw la ci allah ba nga ne alxayu nag mboolem sifa boo xam ne aju na ci jëmmi yàlla ji bi nga ne xayu rek la dugg nekk gim nekk di ko xam alim aalim qaadir nekk muriid sifaat yooyu yëpp fi leeka xayu am mu door a am ku dundul dana xam lu dundul dina àttan lu dundul dina namm yooyu yëpp xayu la ñuy topp boo ne alqayyum mooy taxawaa koon mbir yi taxawu na mbiru boppam mu yem ci moom ba doylu na wëlis keneen ku dul moom taxawu na mbiru ay jaamam ba dara rëccul ko ci alqayyum ñaari tur yii nag en général ñooy faral di ànd ci alquran léegi-léegi sax nga dégg ci jàngalekat yi ñu ne daganul ñu teqale leen waaye déedéet dagan na ndax yàlla teqal na leen ci alquran dañoo gisul kay qayyum te tuddul xayu waaye tudd na xayu te tuddul qayyum dégg ngeen wax ji bu baax ba nga ne alxayul qayyum boole ñaari tur yi dañ koy zikkar ci yaa xayu yaa qayyum danaa leen ci wax njëriñ bala maa jàll ñetti yoon ngay fekk alxayul qayyum ñëw ci kaamil bii di alquranul karim da nga ko fekk ci jegeñu alquran mooy suratul baqara ci ayatul kursi bii may jàng allahu laa ilaha illa huwa alxayul qayyum benn ñaareelu suura ci alquran da nga ko ca fekkaat mooy ali imran alif laam miim allahu laa ilaha illa huwa alxayul qayyum da nga ko fekk ci suratu taaha wa anatil wujuhu lil xayil qayyum alxayul qayyum jeex na ci alquran ñett yi rek la wax naa la xayu mooy borom dund gu sax gi sifaat ya ca des yëpp topp ko nag moo tax aarif yi bu ñuy firi allah dañ koy firi ci ñeenti tur yoo xam ne ñooy tolloog ñeenti xaraf yi ci allah na ngeen dégg li ma leen di wax bu baax bañ ne alif ñu ne kooku mooy tekki aliful xayaat dund ak yàlla gi xayoo ngóob bañ ne laam gu njëkk gi ñu ne kooku mooy tekki ilmu gi xam ak yàlla gi laami ilmika laamuk ñaareel gi ñu ne mooy tekki iraada ak borom bi nammeelam gi al iraada laamul iraadati ba nga ne haa ñu ne kooku mooy tekki haa il qudra wa qudratun iraadatun ilmun xayaat allah ngoogu jàngeen ci istigraq alhamdu bi alifi xayaatika laami ilmika laami iradatika haa i qudratika firim allah mu ngoogu tur woo tuddati nag benn lay firi ci biir ñeenti yi ñeenti yëpp boo leen boolee ñooy jéem a firi allah moo tax allah mënoo ko firee ci làkk nii rek dégg ngeen wax ji bu baax al alif xayaata ngoog xayu laam ilmu mu ngoog alim ba mu dundee fokk mu xam ba mu xamee laam toppaat ci laamul iraada mu ngoog faaw muy namm innama amruhu ida araada shay'an te lum namm mooy am waaye ngay dund xam di namm te amoo kàtt nag loo namm mu am bari na fi waaye moom am kàtt nag lum namm mu am haa googu mooy haa ul qudra mu jox la qadir qudratun iradatun ilmun xayaat moo tax achaira yi ni ñuy jàngalee tawxid xam yàlla ngi ci de kon alxayu maa ngi leen koy firil ci ne mboolem loo xam ne melo la ci jëm yàlla ji day topp ci xayu puisque filee que dund am yi ci des doo ko am loolu nag ci xam buñ lay jàngal ci xam ak xel waaye ci wet ak borom bi dara lu jiitu ci moom leneen amul alqayyum mooy ki nga xam ne nag mooy taxawu mbiru jaamam ñëpp ginnaaw taxawu na boppam ba doyloo na boppam mbiru jaam ñëpp moo koy taxawu dara du ko rëcc ci mbiru ay jaamam afa man huwa qaimun ala kulli nafsin bi ma kasabat ki nga xam ne mooy taxawu bépp bakkan ci lépp lu mu fàggu dara du ko rëcc buñ ko boolantee nag muy alxayul qayyum kuréel ci borom xam-xam yi ba tey jàpp nañ ne kooku mooy ismul a'zam waaw alxayul qayyum ndax it dañuy fekkaat ci ahadis yi xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko cay tudd wala dañ ko cay tudd
moo wax ne ismul azam mu ngi ci loolu ngeen tudd. am na ci xadis boo xam ne def ne ismul azam da ngeen ko fekk ci ñetti barab ci alquran. bu ñu seetee ñetti barab ci alquran fekk ko ci alif laam miim allahu laa ilaaha illa huwal hayyul qayyuum, fekk ko ci allahu laa ilaaha illa huwal hayyul qayyuum, fekk ko ci wa anatil wujuuhu lil hayyil qayyuum. moo tax taifa min al ulama loolu lañ jàpp. lépp lu la borom xam-xam yi tuddal nag ne ismul azam la rek moom la waaye nag ba mu ko donee dafa am ci lu mu koy donee. alxayul qayyum ba mu donee ismul azam muy dugg gi mu dugg ci biir Allah ak firi gi mu firi Allah. xayu melo woo xam ne ci jëmmi yàlla jële aju mu ngi ci biir xayu. maanaam li yàlla ak boppam xayu lii dugg yëpp dugg yàlla ak lim séq ak jaamam yi qayyum la. tey lépp lu yàlla séq ak jaam yi rek ci qayyum la dugg. soo ne latif mooy kiy ñewentu ay jaamam ci qayyum. soo ne razaq ki leen di wërsëgal. soo ne kaafi ki leen doy ki leen fegal. soo ne xafiz ki leen di watt lépp mu ngi dugg rek ci qayyum gi. moo tax asmaul husna boo leen tasee dañuy mën a dugg ci alxayul qayyum. looloo tax ñu ne mooy ismul azam waaye xayul qayyum nag ki muy firi moom Allah la. waaye moom dafa am spécial pour nangu ñaan. looloo tax ci wet ak ñaan mu nangu alxayul qayyum la ñuy tudd ne mooy ismul azam. boo ko xamee pire xam ci ndigal loo ci wax yàlla mu wuy la. Seydina Isa alayhi salaam borom ruuxul bayaan wax na ne yaa xayu yaa qayyum la daan zikkar ba dekkal nit ku dee. jàng ngeen ci alquran wa ubirul akmaha wa uxyil bi iznillah daan na dekkal nit ku dee ci ndigalal yàlla yaa xayu yaa qayyum la doon zikkar. Seydina Isa dafa sori man xam naa ay wëliyu yu dekkal lu dee mbaa ku dee ci yaa xayu yaa qayyum. nettali nañ ma ci ñu bari fii ci Dakar rek dajee naa fekk benn kilifa bu baax wax nañ ma ne Cerno Abdul Hamid Kan moo ko yar wala mooy sëriñam. am ci lu ñuy waxtaan mu ne ma diw ak diw tëdd nañ ci nekk mën naa leen tudd tur yi Sëriñ Haadi Touré Cheikh Abdoul Aziz Dabakh mu Seydil Hadji Malick. gannaaw bu ñu lewetalee ab gàtt ba mu lewet ñu fees ko tojate ko ba mu nekk ay saam ñu indi ko ci biir néeg bi ñoom ñaar ñu toog téye dog ku nekk ci yaa hayyu yaa qayyum ak sa lim bala ñuy daane dog ba xar mi dajee na jug doxi soxla. ñooñu buñ bëggoon àdduna fii toj. waaw xayu qayyum mooy secret dund di xayu liy dund qayyum liy taxaw. fekk boobu loolu taxu koon a jug de da ko doon jàng rek li xayu qayyum man bañ paree mu ne ko jëmm ju dee ñuy zikar xayu qayyum ba mu dekk xol bu dee buy zikar xayu qayyum nu muy def. loolu rek moo doon darsu bi. moo tax fileek yaa ngi zikar yaa xayu yaa qayyum sa xol bi du mos a dee day dund ci yàlla. loolu mbooleem boroom xam-xam yi dëpp nañ ci. Ibnu Taymiya mi ngeen xam yàlla nañu ko yàlla fay radiyallahu anhu wa ardaahu liggéeyal na lislaam lu yaatu cheikhul islam mooy sëriñu Ibnu Qayyim al Jawziya. Ibnu Qayyim al Jawziya nettali na ci madaariju saalikiin ne sama sëriñ cheikhul islam Ibnu Taymiya jox na ma secret wirde ci yaa xayu yaa qayyum ma koy def diggante ñaari raakaay fajar ak ñaari raakaay suba 41 fois. nee na ma ku koy def sa xol bi du dañ mukk di dund ci yàlla nee na junj ne ma ne ma loolu mooy ismul azam. loolu nag mbiram ci jox na ko yaa hayyu yaa qayyum wir daa ngóob jox ko lim jox ko heure. moo tax bu ma déggee gars yi di contour tarixa ne bañuñ ko tudd yàlla waaye heure yi ñu fixé lu wirdu suba wirdu ngoon ak lim bi lañ xamul ma ne seen sëriñ de def na ko. Ibnu Taymiya de moom Ibnu Qayyim mooy taalibeem bu mag te moo ko jox lii nee na da ko daan def digal na ko mu di ko def moom muy ko def ba gis ci njëriñ. Ibnu Taymiya moom yaa hayyu yaa qayyum moo doon secret da ko doon zikkar ba am kashf lu war a xew dañ ko koy wan. waaw waaw loolu bu ngeen demee ci Madaariju Saalikiin Ibnu Qayyim nettali na ci ba ay xew-xew yu bari yoo xam ne wax na ko ay at xew-xew di door a am. yaa hayyu yaa qayyum moo doon secret donc bi mu ko ci joxoon mooy yaa hayyu yaa qayyum bi rahmatika astaghithu nga di ko jàng ñeent fukki yoon ak benn diggante ñaari raakaay fajar ak ñaari raakaay suba sa xol bi dund ci yàlla rek te it doo ñàkk nag loolu ci gën a neex waaw jël leen mu ngoog. ma ne leen Seydina Isa alayhi wa ala nabiyina afdalu salaatu wa salaam borom ruuxul bayaan nee na yaa hayyu yaa qayyum moom la doon zikkar di ci dekkal nit ku dee. Seydina Ali mi yonent bi ne mooy baabu madinatil ilmi dal nañu ko yàlla fay radiyallahu anhu wa ardaahu wa nafaana bi barakaati wa karrama wajha nee na maa nemmeeku yonent yàlla Muhammad keroog guddi gi ñuy waajal Badar nga xam ne jullit ñi mbooloo mu néew yéeféer yi mbooloo mu bari pour wax leen xayu qayyum ni mu gaawee ci nangu ñaan. nee na ma fuug lu yonent bi bàyyi xel gis naa ko mu ngi wét di zikar lan lay zikar ma topp ko ba yonent bi sujjóot nee na fi mu sujjóot yaa xayu yaa qayyum la nekk di ko répété di ñaan yàlla ba yàlla wuyu guddi gi ñuy waajal Badar guddi gi yëpp yaa hayyu yaa qayyum rasulullah sallallahu alayhi wa sallam doon zikar. loolu doy na leen tegtal ci màgg tur wii
di alxayu alqayyum. li ci nekk ci ay secret kenn xamu nu mu toll boo demee ci mag ñi rek ñu xamal la ko jaar ak ñoom fa nga war a jaar ak ñoom ñu xamal la ko kon daal doy na rek ma tënkal leen ci ne li ko jox doole mooy xayu lépp luy melaw wu aju ci jëmmu yàlla ji xayu da koy jiitu maanaam kon loolu day topp xayu moom xayu nag mu topp la muy topp moom dégg ngeen wax ji bu baax bu fekkee qayyum nag li ci diggante yàlla ak jaam yi yëpp ci qayyum la nekk wërsëgal gi mu leen di wërsëgal wattu gi mu leen di wattu xisaab gi mu leen di xisaab doxal gi muy doxal seen mbir seede gi muy seede seen mbir li may tudd nii yëpp ay tur la tey boo ne rahman muy yërëm gi mu leen di yërëm rahim yërëm gi mu leen di yërëm salaam jàmm borom jàmm gi leen di yëpp yëpp rek loo xam ne mu ngi aju ci diggante jaam bi ak boromam mu ngi tënku ci biir alqayyum loolu moo tax bi muy tudd turu yàlla yi tuddul qaa'im donte alquran tuddee na ci boppam qaa'im waaye ci biir asmaullahi alxusna au lieu que qaa'im mais qayyum ndax li muy doxal moo bari li muy taxawu moo bari te da ciy sax dàkk amul benn instant bu ko dara di rëcc alxayul qayyum léegi nag comme yàlla nekk na alxayul qayyum waaw ndax ku nekk alxayu nekk alqayyum dana soxla woon nelaw wala gëmmentu moo tax mu teg ca laa taxudu sinatun wala nawm laa taxudu sinatun wala nawm xayul qayyum lay firi du ko jot mukk gëmmentu wala nawmun du caageen nelaw mënoon naa wax ne du mos a gëmmentu rek yem ci wala mu ne du mos a nelaw rek yem ci mais day fatt bépp bunt bu la mën a njortuloo lu yellut ci yàlla gëmmentu du jàpp yàlla loolu lu mu firi bu ko waxutoon mën nañ ne dadul nelaw waaye léegi-léegi mu dem ba xaw a gëmmentu daal di kiiwaat muy wane ne commencement wu nelaw rek muy as gëmmentu rek du jot yàlla su yemoon ci sinatun te indiwut naw mu it ñu ne kon léegi-léegi nelaw moo koy noor rek mu nelaw du jaar ci gëmmentu maanaam nelaw yu mag muy jékki-jékki rek dal ci kawam mu dàq ñaar yëpp du gëmmentu du nelaw puisque yooyu melaw kuñ bind la luñ bind muhdas moo soxlawoo loolu waaye xaadis soxlawut loolu te yàlla laysa ka mislihi shay bokk na ci meloom yu tedd yi xulfuhu li xalqihi bila mithaalin wa wahdatu zaati wa wasfin wal fi'al kooku mooy yàlla kon laa taxuduhu sinatun wala nawmu firil na leen alxayu firil na leen alqayyum nelaw du ko jàpp gëmmintu du ko jàpp lu mu teg lahu ma fi samawati wa ma fi l ard mu wane nguuram gi te lenn la tudd ci nguur gi kat yàlla moom nga xam ne kenn yeeyewul jaamu ku dul moom mooy borom dund bu sax bi mooy kuy taxawu mbir yëpp te du gëmmintu te du nelaw lépp lu nekk ci asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar moomeelam la yàlla moom lépp moom lépp moom ñëpp moom lépp moom ñëpp lépp ak ñëpp nag lu dul yàlla mu ngi ci ñoom ñëpp ànd nañu ëmmatul yàlla tawaan aw kërha lahu ma fi samawati wa ma fi l ard moom li ci asamaani juróom-ñaar moom li ci suufi juróom-ñaar bul dégg ne foofu la moomeelam yem di la kawe asamaani juróom-ñaar te bokkul ca suufi juróom-ñaar te bokkul ca yàllaa ko moom la xam te mbindeef xamu ko yàllaa ko moom lu xam rek mbindeefum yàlla la loolu la tënkee ci alhamdulillahi rabbil alamin maa siwa allah lu dul yàlla rek mu ngi ci alamin waaye nag li yàlla moom noonu ñun ñi muy wax ak li ñu ci concerné te gën ñu cee concerné tiim ñu nekk suñ suuf mooy asamaan ak suuf moo tax yàlla bari lu muy wax yàlla mooy kii moom asamaan juróom-ñaar moom suufi juróom fekk moom na leneen waaye ñun lay wax ak te ñun moom asamaan ci suñ kaw suuf ci suñ suuf kon mu war ñu ne moom lépp rek ak li ci seen diggante muy ñun ak jaww jeeg li ci kawam la lahu ma fi samawati wa ma fi l ard suñ seetloo yàlla léeg-léeg ci alquran dafay wax as-samawat def ko muy jamoo firi ne ko ne as-sab wax na sab'a samawati day tudd ardi it naatalee ko sab kon loolu firil nañu ne suuf juróom-ñaar waaye da ngay dem ci barab yoo xam ne day indi as-samawat def ko muy jamoo mu annas salim waaye bu ñëwee ci al ard moom da koy bàyyi mu nekk mufrad léegi nag mu laaj ñu taxaw dégg naka la asamaani juróom-ñaar demee naka la juróom-ñaari suuf demee ni juróom-ñaari suuf tëddee ak ni juróom-ñaari asamaan tëddee daa bokkul asamaani juróom-ñaar sab'a samawaatin tibaaqa étage par étage la bii day dalee fii yem fii mu jeex am lu dox seen diggante beneen jël dem noonu nga koy toppee ba juróom-ñaareel bu ci ne am bunt ñu koy tëj rab sama borom mooy borom nguur bu ci ne am na bunt dañ koy tëj rab lu yàlla joxewul ndigal du yéeg lu yàlla joxewul ndigal du wàcc yonent bi jàngal nañu ko ci Isra wal Mi'raj bunt yëpp fëgg na ko jàll ba juróom-ñaari bunt yi jeex juróom-ñaari asamaan yi tamit benn bokkul ci ak sa morom melo
benn bokku seeg sa moroom xaal waaye bu ñëwee ci juróom-ñaari suuf nag ñoom suuf nekkul tibaaq juróom-ñaari suuf yi niñ demee duul suuf war ci kaw suuf déedéet fii ba fa suuf yam benn suuf la waaye juróom-ñaari suuf yi niñ demee dañoo dendante suuf sës ci suuf suuf sës ci suuf si sës ci suuf comme si nii nga jëloon juróom-ñaari birig yoo dendale jël ciment collé seen diggante noonu la suuf nekkee di juróom-ñaari suuf moo tax boroom xam-xam yi dégg xam-xam pire ne buñ ko toppee lii ñuy tuddee les 5 continents 7 lay doon te moom la doon it xaqan loolu xaqiqa moom dañ ne ardu juróom-ñaari iqlim la am nitu yàlla yëpp loolu lañ jàpp iqlim bu ne am na kuñ fa samp mu nekk xutb waaye li feeñ nag dañ ne 5 continents waaye nañ dem balaa adduna tukki kon juróom-ñaari suuf yi dafa rangele dafa dendante juróom-ñaari asamaan yi nag dafa tegaloo looloo tax yàlla léeg-léeg mu ñëw rek ne ard yem ci ñoom ñëpp ñu duggaale bu tuddee ard nag naatalee ko juróom-ñaar yooyu dendante li ci jublu bu ma tegoon fii juróom-ñaari birig suuf lañu rek kon kay bu ma ne suuf birig yéeg yëpp dugg na dégg ngeen wax ji bu baax kon asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar yëpp buñ leen boolantee moomee leeg yàlla la ak leneen lu dul ñoom nag waaye ni ma leen ko waxee rek léegi nag ku moom asamaani juróom-ñaar moom suufi juróom-ñaar te di ko doxal di ko taxawu guddi ak bëccëg suba ak ngoon kooku ndax dana nelaw ndax dana gëmmentu moo tax Seydina Moussa alayhi salaam daa mos a rot ci xelam ndax yàlla dina nelaw wala déet mën naa am bala ko yàlla yónni la mën naa am ginnaaw bu ko yàlla yónni mu di ko jàngal yàlla bu naree jàngal ab yónentu ab dars da koy def jaahil day effacer lim xamoon yëpp ak lu mu xamoon xam-xam yàlla moom nekk à zéro mu door koo jox li mu koy jox xam-xam ba door a dellu si waat def na ko yónent yëpp nag laa wax xataa yónent yàlla Muhammad looloo fi indi wa wajadaka daallan fahadaa te ba mu koy xamal bindugul jëmm yónent ya fa jiitu woon xamoon nañ ko daan wax ci moom ñu ko doon bind ci seeni téere maktuban indahum fi tawraati wal injil Seydina Ibrahima ñaan ko wa ba'ath fihim rasulan minhum muy Muhammad Seydina Isa présenté ko yaati min ba'di ismuhu Ahmad waaw ñoom ñu xam ko te ñëwagul moom muy umbale boppam existé woon na moo taxoon ñu xam ko nam existé woon loolu xaqiqaam la mosul ko umpale waaye ba mu di nit nag yàlla war koo xamal xiir ko lépp jox ko xam ba xam gi leer lépp leer mu jeex maanaam melow yàlla wi nga xam ne moo di xabiir moo di alim faaw mu feeñal ko ci jaamam bu ne te ci yonent yi lay dale jamono bi mu lay feeñoo alim na xamoo tus jaahil ngay doon nitu yàlla yi nee nañu wax xataa xut bu jamono bi ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di tëbb day zéro lay taxaw 0 degré ñu pomp ko mu fees dellu mu door a départ sinon ndesit lay doon tekkiwul ne li nekkoon ci yow bu ñu ko avancé day am lu manqué de li ma leen di wax nii bis booy am fatxu li nga xamoon yëpp da nga koy fàtte ba pare xam-xam sotteeku ci yow la nga xamoon yëpp ñëw ak la nga umpale woon li nga xamoon te leerul ak loo musutoon a xam fekkaat la ci loolu mooy waxal la ma ko maa lam takun taalam léegi nag wa kaana fadlullaahi alayka aziiman doo ko fàtteeti mu maa ngi leen di nettali lii pour lan buñ ne la yonent yàlla Moussa dafa mos a xelaat ndax yàlla dana nelaw bu ñu jàppee ne kon yaa raw Moussa déedéet loolu tolluwaay la yow da nga fa toll mën naa am kon ci kanam yàlla aalim nekku fa te loolu danaa leen ci leeralal dara tuuti ci bu ma yeggee ci wala yuxiituuna bi shay'in min ilmihi waaye li ma soxla fii Seydina Moussa bi loolu nekkee ci xelam sama borom jox ndigal malaaka mi ne ko fexeer rek ba am 3 guddi bu mu nelaw la jël ko rek Seydina Moussa di gëmmentu te du mën a nelaw comme dafa nekkoon ci xelam nag ndax yàlla dana nelawam déet ba 3 guddi yi matee sama borom jox ndigal malaaka mi mu indil ko 2 butéelu verre ne ko tàllal sa loxo mu teg fii tàllal sa loxo beneen bi mu teg fii mu ne ko téyel nag di nga xam yàlla dina nelaw wala du nelaw léegi nag dem ba ko fa ba muy départ ak nelaw gi dugg ko mu nelaw 2 kaas ya daanu rajax toj ba mu nelawee ba ay nelawam jeex mu yeewu gis kaas yi toj mu ne ko kaas sa loxo bi nga nelaw rek mu toj ki nga xam ne lahu maa fi samaawaati wa maa fil ardi bu nelawee adduna di tukki mu ne ko lii tax yàlla du nelaw benn cerse rek bu ko yàlla gëmmentool adduna bi tukki laa ilaaha illallaah déglul yàlla ma yumsiku samaa an taqaa ala al ardi illa bi idni inna allaha yumsiku samawati wal ard an tazula yow 2 weer rek lañ la ngëbloo nga nelaw mu war du toj asamaani juróom-ñaar ki leen boole te xoolal yàlla li mu wax leer na nee na asamaani juróom-ñaar ak suuf yëpp buñ leen boolantee mu ngi ci loxol yàlla mu téye bu nelawee luy xew kon moo tax achaira yi buñ lay jàngal tawxiid
dañ ne fileek ñu jëfandikoo xel pour nga mën a xam yàlla xam goo xam ne doo ko weddeeti xel mu sell mënta nangu mukk du logique yàlla di nelaw bu logique woon adduna tukki bu nelawoon adduna tukki moo tax xel mu sell rek du nangu yàlla di nelaw mbaa di dee mbaa di nangam moo tax bu gaa yi jaaxlee ne ana yàlla ndax mu ngi dundam déet yi ngeen fii gis kay wan na leen ko inna allaha yumsiku samawati wal ard an tazula duñ wàcc waxaat na it yumsiku samaa an taqaa ala al ard illa bi moom la moo ko ngëpp moo ko téye kon laa taaxudu sinatun wala nawm firi na alxayul qayum lahu maa fi samawati wa maa fi l ard ba tey firi na alxayul qayum waaye xayul qayum nag boo ko dàqee rek mu dugg ci laa ilaha illa huwa nga dàq laa ilaha illa huwa mu dugg ci allah nii la alquran di firi ko dégg ngeen kon lahu maa fi samawati wa maa fi l ard